abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaari fan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo benn pan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend. bu leen giñ ci kudul yàlla, te it bu ngeen demee bay giñ bu leen giñ lu dul ne da ngeen nekk ci dëgg. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bi andaad wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiqun. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtu am na tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. di so 19h21, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. aman jafani shakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.